kii lu baax laa la wax Binta lu baax laa la wax lu baax dama ne la sa jëkkër daa bëgg lekk barke sëriñ ay luy loolu waxal Binta du wax Binta kañ nga nekk ragal Binta wax loolu Binta karam seytaane waaw laa gis Binta toog yaa ngi fàttali ndambe bi non ndambe bi moom man waat naa ci Alxuraan ne moom moo ko togg waaw loolu moom barki Serigne Bamba Mbacke laa wax ne loolu mun naa jee teg sama bakkan togg ko gannaaw moo ko togg Binta loolu mun naa cee teg sama bakkan ne yow togg Binta bul fàttali xamante nañ ayta moo togg non damaa juum moo ayta bébé fa moo ko waa léegi tey danga daanu kaa wax la àddina boo daanoo ba ne tëlëb daanu la dara dootul la yëkkatee fii yu ndaw sa ba girif onze bi laa xam ne seytaane rek di jóg mais xoola mun naa waat benn affaire waa kay nag seeral nga vidéo laax bi mooy bi mu servir laax bi toggul laax bi xam nga parce que yonenti yàlla mu xam ne toggul laax bi laax bi moo togg laax bi yow laax bi ñu doon lii bi muy def vidéo bi muy kii moo ko Fall waatal barki Serigne Fall ndox moo ko togg kan moo ko togg Fall ku togg loolu barki Serigne Fall wax barki Serigne Fall waatal barki Serigne Fall na waat barki Serigne Fall na waat barki Serigne Fall na laax bi xalu bi la tey lekku xalwa boobu 2 heures de temps laa ko teg ci biir ci moo tax yàpp bi comme nooy nekk te maa la invité duuki yàgg girif ñeen ñëw lekk ci xalwa dama ko mën ma ko maîtriser ko déggoo ma dégg mais du duuki loolu rafet na man yàpp xoolal xar bi sama buntu kër lañ ko reyee xar bi sama buntu kër lañ ko reyee xar bi sama buntu kër lañ ko reyee sama gardien moom moo ko géré moo fees xar bi dimbali waa ji doon fees gardien bi moo doon dimbali gardien bi gardien ma ñëw mu wax ma ko gën a am lan gardien bi neen moo fees xar bi yëpp moo dindi butit yi sa mbokk yow da ngaa mën fees géej waay Allah akbar man dama taskee fii da ngay sas Binta da ngay sas yow da nga amoon envie lekk si yàpp moo xoolal tàngal xol bi te defal naa ko buusu yàpp pour moom kese pour war ko defal xëlwa mu may weer te sa la kaama la fete bu dee yow man naa la bi affaire mu nga gëm togg moom mën na ko loolu moom non waxuma la loolu daa am lu mu mën ak lu mu mënul xaaral Binta mi togg rek lay def mais ndambe barki yonent Yàlla Muhammad mën na ko loolu mun nga nambe Binta da ngay mën nga nambe wala mënoo nambe benn à part nambe man sama bët bi moo mayagul dara lu mu togg à part nambe maa gisul dara lu mu togg mais xanaa li waxoo léegi mën na togg nambe non jëkkër ji moom bu ko déglu barki sëri nambe la mën na togg mais nambe la mën xëlwa gi keroog fii nii nga xam ne xëlwa gi da ngay laal mu topp la yàpp gi mooy nag mais du gën yàpp bi xar bi sama buntu kër lañ ko reyee feesoog sama buntu kër mais lu gënoon rafet mooy ñu am allo Grif te yàpp lañ toog ma gis ko gis vidéo yi du gën affaire bi métti ma looloo tax kon Grif xëy Grif looloo tax Grif xëy dugal suñu oto yi raxas ko xol bee tàng waa kon Binta wax dëgg yàlla yàpp gi des bàyyi ma ko yàpp muus yàpp ma ne la Grif
lu mu wax dëgg la. ok Griff lu mu wax dëgg la. yaa kilifa kër gi. da ngaa war a toog nga ne Bébé Binta Bébé Binta ni nga nekkee baaxul. très bien. parce que yow kii mënul toog fii. xiif. waa xiif. amul lu ma lekk. seen kër. ok. ñu rey xar bi fees ko waaw sama kër sama buntu kër. gardien bi moo ko fees barki xoolal gardien bi moo ko fees. gardien bi raxas oto bi moo ko fees indil ko butit yi rattal ko tojal ko bopp bi lépp moo ko def. yaaree kan fan nga rey. vidéo baa ngi nii. fan nga rey. vidéo à l'app. waaw nga dëgg dugal nañ ko waaw moo rey. mais sama gardien barki Serigne Touba moo téye xar bi nga rey ko weddi ko gardien bi téye na xar wala téyew waaw téye na xar wala téyew ko rek waa léegi man sama gardien daa téye wala téyewul ja kon léegi leer na sama gardien ba pare duugin sama gardien ba pare sama gardien duugin sama gardien Guinée la jóge amul lu mu lekk jox leen ko jox ko dara fayu ko kilo ba pare mu lakk yàpp moog jëkkëram teg ko ci balcon bi xet bi di dem fu ne le gardien bi lekkul tibbal lu nga am tibbal lekkul te moo fees moo rey xar bi moo dindi buti di moo def man ma xanaa xam nga loolu dama ko téewoon sama xol duuki ngeen yow remarqué nga benn affaire duuki ngeen remarqué nga benn affaire remarqué nga benn affaire yow waaw remarqué nga benn affaire depuis tabaski ba léegi damaa wàññi sama tànk fii yow remarqué woo loolu yow depuis tabaski dama wàññi sama tànk fii xam nga la gardien bi ni ñu ko def la dafa ñaaw gardien bi moo indi xar bi fii takk ko suñ buntu kër ray ko fees ko dina buti di def lépp te xoola cotisation ci xar bi waxaguma ko nag cotisation bi nekk ci xar bi waxaguma ko. sa anniversaire u jëkkër yow xam nga loolu anniversaire u jëkkër anniversaire. Griff yow. waa kay nag. sa anniversaire. Fall lu mu la jox cadeau. iPad la ma jox cadeau. ak bague en or. mu ngi nii jox ma xaalis. iPad xam nga ñaar lay jox te bi mu la jënd di xam gis naa yegg na 500 000. bague en or ni mu seeree instant yi diggante Israël ak Iran ñu ngi xeex or daa gën a yëg yëgoon ne dañuy xeex guerre bi yëgoo ko yow. léegi amul wiiri ci guerre bi. léegi yow calculer loolu li mu la jox lépp yow xam nga romb na 1 million. léegi Binta loolu moo tax nga ne yow Fallou dañuy ànd pour nga jëndeel ko 10 yére pour la. Fallou la nga bëgg a carte anniversaire. oto bi dama ko bëgg a saa. Mercedes. Binta loolu nga dem Binta sa xaalis bi doyoo ko dara. Bitaay barke Serigne Bamba mu ne la surprise dañ def surprise boobu génneel 7 millions ci waaw génneel 7 millions ci sa xaalis. yow Griff nit ki day yor 500 bi pour jënd nit ki yére am ci ñaari yére je dis la vérité tamit 500 bi nga am ci ñaari yére pour la qualité Griff kii garaawul quoi xoolal 500 000 laa yore mën naa ci am 60 000 loolu. il faut que problème de qualité faut que lu mu sol qualité la. alors États-Unis la jóge xam na yére dama la yóbbu ci Elzo barki mu jaay la chère yi tise xam nga la ko jaayee chère yi mu sol 50 000 la ko jaayee. nga bëgg yore 500 000 image ça 500 000 ñaar 50 000 10 17 du ma ko def te 2 yi nekk te boo ko solee ku lay xamal.